ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. teg ba nax lañ leen di wax saa su nekk rek ci topp bi nga xamante ne yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek askanu Sénégal nga xamante ne rek fañ doon xaaree nag état bu Sénégal daanaka daal gisuñu ko fa ginnaaw bu ñu leen tabbee teg leen ci bopp nguur gi ba na gën rek promesse yi nga xamante ne rek defoon nañ ko ci campagne électorale yi maanaam daal dig yu tooy xepp yi nga xamante ne rek digoon nañ ko askan yi bañ teg leen ci bopp nguur gi nag ba néga ni gisuñ ci lenn loo xamante ne rek daal dinañ ko cay réaliser ginnaaw ñoom ci seen jëmmi bopp rek kii di président de la république Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne rek moom mooy ilimaanu jëwriñ bu njëkk ji nag di Ousmane Sonko dañoo diggee woon ne bés bu ñu leen tegee ci bopp nguur gi rek dinañu wàññi lii di dund gi waaye mbir mu lu mel daal gis nañu daal amul lenn loo xamante ne rek def nañ ko ci ndax ñoom ci seen jëmmi bopp rek dañoo wax ne li ëpp ci solo ci li ñuy dundee rek ña ngi koy jëggaan yi bitim réew waral nag mbir mu nu mel pour mu am ak wàññite daal du yomb benn yoon waaye ba tax na nag gouvernement bu yees bi te ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko ña ngay jéem seen kéemtalaay kattan rek fexe wàññi nag njëgu dund gi ndax gis nañ ne rek jamono ji nekk na mbir moo xamante ne rek bu solal askan wi la waaye nag gis nañ ne rek depuis Covid 19 ba néga ni rek njëgi daal dafa daal di yokk loo doon jëndee benn da nga koy jëndee ñett mu nekk mbir moo xamante ne rek pour ñu wàññi ko nag dina doon lu jafeloo situation bu nu mel nag waral rek ñu ëpp rek ci askan wi nag di sàkku ci nu mu gën a gaawee ci autorité rek ñu fexe rek ba jéem a wàññi li nga xamante ne rek moom mooy njëgu dund gi nga xamante ne rek cher na cheraay boo xamante ne rek nekk na nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek askanu Sénégal yëpp a koy yuuxoondoor mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafay am jeexital ci koom-koomu Sénégal du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir ngeen am yeneen i xibaar